amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile policier bi nga xam ne rek moom lañ doon dóor nag foofee ca Parcelles Assainies moom nag muy wuyoo nag Pierre Malou ginnaaw gi nag ay xaritam ak i mbokkam sax nag moom mën nañu am jàmm ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi lee di waa l'Observateur ñu ngi xamal ni lieutenant police boobee di commandant foofee ci centre opérationnel bu gestion des crises ginnaaw gi sax nag ab détachement groupe d'intervention militaire GIE mi nag moom nga xam ni foofee la nekk ci commissariat bu Parcelles Assainies ñoo dañ ko rek daal di attaqué manifestants yi ñoo def lu nu mel foofee ci Parcelles Assainies moom mu mel ni ginnaaw bañ ko dóoree nag ba mu sonn rek dafa nekkoon dans le coma maanaam dafa doon nelaw ginnaaw gi vidéo bi nag gis nañu ñëpp rek daal di nañ koy jël ba jabaram gis ko ak ay doomam. ca noonu lañ ko daw rek daal di yóbbu ca nag hôpital Fann ginnaaw gi sax nag la ñu wax ni moom dafa nekkoon en coma daal di nay nag yeewu ci jàmm fi mu nekk ni nag moom mi ngi ci jàmm moom ki leen di lieutenant boobee commandant nga xam ni rek ginnaaw gi lañ ko yóbbu hôpital bu Fann ngir nag daal di koy jàppale jëm nag ci ni nga xam ni rek moom lañ ko ndaw ñi songee mer nag bu bëgg dee ci nag guddi googee mu mel ni moom nag atum 2016 la nekk nag lieutenant foofee ca police mu nekk nag ku juddoo foofee ca Ziguinchor. Pierre Malou mi ngi am lu toll ci ñeent fukki at ginnaaw gi la def carrière am ca police d'intervention mu nekk nag ab professionnel maanaam ku xam-xamam xarañceef loolu ci mbir mi lee ginnaaw googee mu nekk ab soldat de la classe 94-1 kile di nag naataangoom promotion bi moo daal di wax nag kan mooy rek Pierre Malou.